dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah dal leen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News. tamit ba ca conseil constitutionnel di segg candidat yi bëgg a bokk ci élection présidentielle bu 2024 daanaka yéene kaay yépp ci lañu xëy Sud Quotidien ne boobale tamee kale Idrissa Seck moom borom réew mi démb lañu ko contrôler parrainage am waaye lu baree bari ci ay doublon lañu ko gisal tax Idrissa Seck ngir mu mën a bokk ci élection bi nu dëkkmal faaw mu mottali luy tolloog juróom ñetti junneeg lu teg ci ay parrainage professeur Daouda Ndiaye moom Sud Quotidien ne jàll na niki Aliou Mamadou Dia candidat pur candidat Idrissa Seck l'observateur gis ko ci danger gisal ko it lu ëpp juróom-ñetti junniy doublon yu mu war a mottali ca boobale bi yéene kaay ña ngay axtu naan Idrissa Seck bii élection bu ko rëccee moom ngéntam gi mu amoon di doon jiit réewu Sénégal bés baya boo mu yeewu ca ndax yaakaar googa fa lay jaaree yàkkeeku ba faw moom Idi it lañu fekkati ci xët gu njëkku yéene kaay bi di Le Quotidien journalub Madiambal Diagne bi gis ko ci danger Idi en danger la yéene kaay ba bind ne it war naa mottali juróom-ñetti junne juróom benn téeméer ak fukk ak ñetti doublon candidat wu pur bi Aliou Mamadou Dia yéene kaay bi ne ñaar téeméer ak ñaar ci ay parrain la war a mottali Alioune Sarr ak Jean-Baptiste Diouf ñoom ñàkk matala tax ñu kar leen ca kar yu njëkk ya ñeneen ñu kar ca kar yu njëkk ya enquête ne Alioune Sarr la ma ne woon AFP Cheikh Bamba Dièye borom FSD/BJ ak Ibrahima Hamidou Dème Idrissa Seck Aliou Mamadou Dia ak Pape Djibril Fall journal ba ne dañuy mottali parrain waaye moom Idi réew mi quotidien daa gis ne ab candidat bu précaire la maanaam bu doon bañ a ñu ne tey ma nga yëngu xëccoo nguur gi ci Sénégal jigéen ñu yëngalun ci góor ñi lii la point actu gis yéene kaay bi ne élection présidentielle bi nu dëkkmal ku ma yiwulit soxna ya nërmeelu lan ca nar a def journal bi fësal ci xëtam gu njëkk Aminata Touré Amsatou Sow Sidibé Aïda Mbodj Rose Wardini Aminata Assome Diatta ak Anta Babacar Ngom ne ñii ñépp la leen nar a faagaagal mooy ñàkk appareil politique bu dëgër seen leadership ci société civile bi itam journal bi gis na di taxu koo dëgër noona waral yéene kaay wi samp aw laaj ne kii pour sauver la face maanaam ana kuy siggil jigéen ñi fekk tontu lay ñëw yéene kaay baa nga naan góor ñi moom li leer mooy gisagunu ko sempi seenu tànk fa nu ko teg muy fu dëgër pale ba yéene kaay ba ne bu lii wéyee jigéen ña duggaguñ fa ñaari rebelle yu nar a dugg ca tamit conseil constitutionnel ba ñu segg leen segg seeni parrainage ba xam danañu jàllam déet suuf sa ca ñoom la xëy muy Aly Ngouille Ndiaye ak Boun Abdallah Dionne yéene kaay bi ni saagin gi neew ak Salinguer ba yeboo luñ xam nañ ko ñaan ndax buñ jàllut ci parrainage bi seen ñooñ ya ca Benno Bokk Yaakaar fa nu fàqee dem samp seeni ndënd daanu leen ree ba tex-texi yéene kaay bi fësal leen ci xëtam gu njëkk ne tey jii lañuy jàll ca conseil constitutionnel ña fa jaar démb te mujj ñoo jàll ca parrainage ba journal baa ngi cay lim Cheikh Bamba Dièye ak Cheikh Abdou Bara Dolly ne fukki junneeg juróom ci ay parrain yu nu am lañu gis ne newuñu ci fichier électoral bi Vox Populi ne massacre baa ngay wéy ca conseil constitutionnel démb ñaar fukki candidat lañu fa doon saytu seeni parrainage ñaar kottu ñoo ca jàll l'info nekkoon ay mbetteel ak i nërmeelu yu baree bari ñoo tukkee démb ca conseil constitutionnel critique tuddee ñu bari ca ñu nërmeelu ay courtier politique ne ñu bari ca ñoom ña sampoon seenu ndënd leeroon na leen ne duñu jàll ñu ca bari wutuutur mbaa wut fu nu bokkatu gannaaw bu nu xaaree ba xam candidat bu gën a jekk moo leen ca dugaloon bés bi de waaye laaluwaat di tamit lañu fiy fekk segg rek ñañu segg démb idi ma nekk ca suuf si ca la bokk puri daanaka jàll na waaye war naa mottali sëriñ bu moom yéene kaay ba ne ay junniy doublon ñoo ko kar waaye bu ko mottalee jàll bés bi ne leneen li jara wax mooy clé USB yi la tribune ne ko la jara wax dëgg kay mooy junni électeurs yi ñu ne newuñu ci fichier électoral bi te nu pare nay candidat yu bari journal bi ne lii kum jaaxalut xamoo lu xew yéene kaay ba samp aw laaj ne ñaata fichier moo am ñaata fichier lañ nar a demee ci élection présidentielle bi nu dëkkmal tribune ne bu kenn wax ne nag yéguma ko woon ndax bugaan borom gëm sa bopp yéene kaay ba ne yàgg na ca artu yàgg naa it artu ci jafe-jafe clé USB yi tax candidat yu bare bari ñu gàntal seeni parrainage candidat wu fit ya yóbbu woon seenu kalaame ca cour suprême ngir dabuwaat décret bi fal waa Sénat le regard gis na ne deltu nañ ca ginnaaw waxit la waral ñu def lu ni mel yeggee ñu kàdduy Aminata Touré mi ne candidat wu fit yi la waral ñu deltu ginnaaw mooy danoo ban ñu jaaree fa dàq élection présidentielle yi ndax ñoom danoo ngemb ba dëgg fas yéenee sëgg bëre ñaar fukki fan ak juróom weeru février atum 2024 calendrier républicain bi ci boppam lan bëggut ku ko laal dàq élection moom Aminata Touré ca boobu lépp yéene kaay ne xel xalaatu ko loolaa waral ñu yabal maître Bamba Cissé ma ca jokkoo ak procureur général yëgal ko ne candidat wu fit yi génn nañu ca lanu ne woon te sabab ba mooy bañ ñu dàq élection présidentielle bi ñu jëm l'informateur ne gannaaw fit deltu na ginnaaw ca dabu gam defoon di recours ba Sénat bi moom nii mu mel lay wéyee ña ca bokk lu ñu leen dingat ñooy wéyal liggéey bi jëm ci élection présidentielle bu 2024 ñañu kar ba dun ca bokk ndax parrainage source a nee na lenn doo nga leen mën a giifal mooy seen caution ba ñu yóbbu woon ca caisse des dépôts et consignation danañ leen ko delloo ña du jot dara nag mooy ña nar a dem ca booba lépp élection te nun am 5% yéene kaay bi ne ku ko ci
matalut sab caution jàppee ko sarax ndax doo ca jot. Le Soleil booba jamono di nu yëgal ne projet 100 000 logements yee diaspora ba dana ca jot ndax tàmbali nanu di leen enrôler ci boobale programme yéene kaay bi ne diggante ñaar fukki fan ak ñett ba ñaar fukki fan ak juróom-ñeent weeru décembre ca Brazzaville, Abidjan, Libreville, Ouagadougou, Abdoulaye Seydou Sow daje na fa ak doomi Sénégal yu baree bari ngir bëgg ñu jot seen wàll ca projet 100 000 logements yooya. yoor bi booba jamono naan ñu waa Ziguinchor lañu bëgg mooy Ousmane Sonko jot àqam ak yelleefam yépp ba mën a bokk ci élection présidentielle bi nu jëm. maire yu Sénégal ñoom yéene kaay yu bari xëy yëgal ñu ne jot nañu seen cadeau fin d'année ci Macky Sall njiitu réew mi dafa yokku seeni payoor yu yokku seeni statut las ne yokk ba yëg ko la maire ya def Macky Sall kay dalee na gàtte mbir yu bakkane la leen jagleel ci ndorteelu at mi lii lépp nag journal ba ne bu sottee nan ko santé coordonnateur Radel njiital AMS association des maires du Sénégal Oumar Ba di faram-fàccee ca Vox Populi yokkute ya ne amatul benn maire bu nu xëy rek mën a teg loxo ci réew mi te jokkowun ci ak ministère de l'intérieur wala ministère des collectivités territoriales seeni payoor yi mu ne yokku nanu ko teg ci jox leen woto passeport de service ak indemnité de retraite. Le Quotidien ne Macky kay dafa yàq maire yi. Walf Quotidien booba jamono naan pari sportif ba nga yàq école ya yéene kaay bi ne ñu baree bari ci ay ndongo ca la ñuy xëy di ca gontu taala élève la ci classe première ne moom bëgg naa bàyyi pari sportif waaye fu muy jaar ba bakkoo ko jaaxal journal ba ne lii jur njàkkare ci wayjuru ndongo yu bari yor bi ne man li ma jaaxal mooy li tax entreprise yi la ñuy bari ministère de la santé ci marché gré ya gré bu juróom-ñaar fukki milliards ak benn gi mu tànn entreprise yu Allemagne nàkkal leen lu am maanaa ci commande équipement médicaux yi yéene kaay ba indi cay firnde ak i faram-fàcce booba jamono Alioune Tine ca 24 heures di faram-fàcce discours président Macky Sall bi ne ko tàggatoo nga nangu nañu itam ne tabaxkat bu mag nga waaye liy ñuul ci sam soow mooy ni ngay xeexee say opposant te loola la koy mandargaal mooy Ousmane Sonko mi ci kaso bi Ndella Madior Diouf mi ci kaso bi yéene kaay ba ne bu mayiwul du ca wéet ndax vigile ba Jean Noël Ndour ak Wuri Dia bu nu mayiwul juróom benn weeri kaso danañ leen ko tëj atte ban leen doon atte démb loola la procureur sàkk ñu daan leen ka Modou Lo ma daanati Pikine jaaree ko ci jëmmuk Boy Niang 2 barki démb sunu làmb ca moom la xëy dellu si ci jaar-jaaram ne ñaar fukki combat ak juróom benn la Modou am ñaar fukk ak ñaar yëpp da koo daan ñetti défaite la am ak benn match nul. Walf Quotidien di laaj ndax Modou Lo jëmul ci retraite yóbbaale couronne roi des arènes bi Khadim Gadiaga ca Turbine mel ni kuy di tontu li ne Modou Lo noppi na ngir jël ñetti avance pare naa songu Reug Reug Tapha Tine ak Sa Thiès fii la ñuy yem tey ñaanal leen kendal ak jàmm ba ëllëg incha allah. AGT News.